war a teg yàlla nga teg ko fa mu dëkk ci xol bi ndax dañu ne xol bi ñu gën a yaakaare texe ëllëg ak mucc mooy xol bi nga xam ne yiwa ca jiitu maanaam tawxiid ca jiitu te xol bi ñu yaakaare mucc ëllëg mooy xol bi nga xam ne dañ koo jëmbat di ko suuxat wala bu dee ndab dañ koo raxas sotti ca ndox lan mooy ahkaamu tawxiid mooy xam yàlla tabaraka wa taala nga xam ci lu doy a xam ndax te tawxiid yi xóot nañ ci waaye loolu lépp du farata ku ne xam ko li ku ne war a xam mooy da nga xam ne suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu meloo na meloo xam ne dara melu ni kenn mun la xalaat sa xel ba xam la yàlla mel suñu borom tàmbaleewul fenn te du yemi fenn amul dara luy xew ci nguuram gi te du moo ko namm programme ne lépp suñu borom amul tey ak ëllëg wax nañ ko ba tàyyi amul démb kon lépp a teewandoo fi borom fi moom suñu borom kon loolu moom la ñuy wax yàlla noppi na ndax foo mën a jaari ba war a mucc xam na ko ba noppi ndax gannaaw amul ëllëg ak teeyam ci moom kon dara ump ko nit ki fi mu jaar itam ba ñàkk a mucc gis na ko ba noppi kon forcé wul nit ki ci na dëng wala na jub déedéet daf koo xool ba mu jëf ba noppi mu arrêté loola mu jëf ndax amul ëllëg amul démb moom yëpp a teewandoo fi borom mu xam ne kon suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu lu dul coobareem du am ñu xam ne bind na ay malaayika te malaayika du lekk du naan ñu ngi ci asamaan si nekk ci suuf si ay xeet yu bari lañu xamuñu lu dul sàbbaal si borom ak màggal ko ci loolu ci la ñuy lekk ci la ñuy naane duñu lekk duñu naan duñu mooy yàlla amuñu bànneex lu dul sàbbaal yàlla ak màggal ko ak warmaal ko ñu xam ne suñu borom bind na ay yonent yoo xam ne ay doom aadama la ñu doon du ñu doon ay malaayika ndax dañuy nekk nit ba nit ñi mën leen a roy ndax bu ñu doon malaayika nit ñi duñ leen mën a roy xam ngeen ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne genn wàllam nit la genn wàllam di malaaka sax sëyul woon yorul woon kër kon loolu nit ñi mënuñu ko cee roy waaye Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo def muy jëmm ji gën a mat ci jëmm yi mel ne nit ñi niroog ñoom ci lépp nga xam ne moom suñu borom daf ko may ci kattan loo xam ne mën na sax bañ a def benn kawteef waaye def ba nit ñi gëm ko ndax mat gi mu mat ñu war a gëm ne malaayika yonent yëpp suñu borom daf leen a matal mat bu mat sëkk waaye du tee ñu mel ne doomu aadama yi ci dañuy lekk dañuy naan di xiif di mar di fàtte di ñàkk di tawat di wér lor di leen dal ñuy sonn lépp lu ñuy def ñu di ko def nu gëm ne yomal xiyam saa day taxaw ñu jëmbat ko ci xeli xale yi ba nga xam ne xam nañ ne nit ku nekk ñaari malaayika ngi tom ci sa ñaari mbagg yi loo def ñu bind ko te ëllëg da nga koy réglé su boo ameel doomu aadama wala lu sol ne bën bënu pusa bu la ko baalul doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko nga xalaat doomu aadama bi xaq yi nga ko ameel muy ndey ak baay nga xam ne da ngeen koy layoo ëllëg muy ñi nga dëkkal da ngeen koy layoo ëllëg ba ci ñi nga xam muy jullit muy yéefar kenn ku ci nekk koo ko ameel nga xam ne njëriñal àdduna lu am la waaye njëriñal àllaaxira ko ëpp ko solo te suñ borom dana nattu jaam bi xañ ko àdduna ngir ëppale ko àdduna ngir bëgg koo xéewal ëllëg xéewal bu mag boo xam ne day taxaw ca raw fa yonante ya taxaw mu xañ ko àdduna ngir loolu mu wóor ko ne lu ko mën a dalit lu metti metti waru koo naqar lu ndax jullit moom bu xasee ba di jullit gëm na yàlla la te lépp lu ko dal yàlla tawat jooju mu tawat wala ñàkk doogu mu ñàkk ki am bu xamoon daf koy ñee ndax li ko suñu borom teg te mu wóor ko ne ay maqaama yu mag rek ëllëg lay doon ñi nga xamee ne gën ngeen ko ci wala fal wi te yàlla moom xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy ku muy baal ku yàlla sab nattoom ba teg la ila axirihi nga xam ne kon jullit xale bi war nañ koo xamal ne gannaaw moom dafa soog a jóg te war a defar adduna war a defar alaxiraam war naa wàññi poxam mu xam ne adduna am ak alaxiraam yëpp a ngi ci kanamam te war na am meloo woo xam ne bu ko melowul dana sonn ci adduna am meloo woo xam ne bu ko melowul bu ëllëgee alaxira dana sonn bu fekkente ne moom xam na ne gannaaw yàlla lépp suñu borom ko teg ci loxoom ci kaw yar biñ koy yar ak góorgóorlu boppam gi muy góorgóorlu boppam mu wóor ko ne lépp lu mu am moo ko sonne lépp lu mu ñàkkit moo ko sàggan mu wóor ko ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def sa morom gàññee na la ko ëllëg ba nga koy def yaa ngi jànloog moom mu wóor ko ne adduna bi mu jëm ëllëg war na jàng xam laajte waxtaan ba yeewu bu mu ëllëgee kenn du ko mën a jaarale yoon woo xam ne wii du yoon wa gën bu ëllëgee du gis lu dul noonu ba loola nax ko kon bu fekkee ne def nañ ci boppam ne ko sa adduna ji dangaa war a am melo woo xam ne melo lañu tuddee valeur
ndax valeur yaa xam laajte waxtaan jéggal tuuti ci nit jëmm mooy valeur benn jikko ju rafet la dana jox nit valeur nit ki war na koo sàkku ci bi muy ndaw te muñ moo koy jox gannaaw yàlla bu ko yàlla bindewul ndax nit ñaar la nit ñu baax ñi ñaar lañu karim ak hakim karim mooy ki nga xam ne yàlla daf koo bind jox ko jikko yu rafet yooyu nga xam ne sabab lu ko sàkku ko sonn ci noonu la ko yàlla bindee hakim mooy ki seet ba xam jikko yu rafet yi ni mu gën a yi ci des mu xam li am maanaa ak li ñàkk li nuru dara te lu dara mu dal di sonn ci boppam ba yar boppam góorgóorlu tàggat boppam ci jikko yu rafet yi ba jox ko boppam kooku mooy hakim jikko yu rafet nag bokk na ci liy jox nit valeur jikko yu rafet yu ñëpp muy laabiir muy yéene ñëpp jàmm muy ñàkk kañaan muy wattu sa lamiñ muy amug yawute ak xam-xam boo xam ne kenn du la mën a nax lu baax li nga yor ñu wacc loola ko jox la leneen bokk na ci itam xam adduna gi xam goo xam ne da ngay xàmmee li ci nuru dara te du dara ak li ciy dara am itam bokk na ci jikko yi nga xam ne itam yi jox nit valeur la moo di muñ bu doom aadama yi demee nag ba nga xam ne valeur yooyu dañ koo teg ci suuf dëggaate ko ba nga xam ne kenn dootu xam ni mu amee solo boo dee ànd ak nit ki doo tànn borom jikko yooyu nga xam ne daf lay jëriñ li ngay tànn mooy ku lay mën a jëriñal àdduna nga xam ne boobu yàqu-yàqoo ngoog ak njuumte ndax maam Cheikh dafa ne laa tattaxis ko xayya min sadiqi li ajli dafi shiddatin wa diqi booy wut xarit naka seet ki nga xam ne da nga jëriñ ci moom ci ay jikkoom ak meloom ak i waxam nga xaritoo ko mu jubbanti la jëriñ la ci adduna jëriñ la àllaaxira waaye bu ko def rek ngir bëgg dàq ak ñàkk wala dàq coono wala wut wërsëg loolu dafa delloo si valeur yi nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb ñu daan ko toppatoo di ko seet teg ko fu am solo te léegi ñu dem ba ni ma waxee rek ne fañ waroon teg yàlla xaalis lañ fa teg loolu lépp lu dal koy fàtte xale yu mujj juddu nag ñoom ñoo koy gën a umpale dootuñu ko teg muy dara parce que nga xam ne dafa farlu ci jaamu yàlla dañ naan dafa fanatique dafa tardé dafa yeewul te fekk ne kooku rek yeewu ki nga xam ne itam dafa am kilifa dañ naan amul bopp amul fulla amul fayda ñu seet ne liberté am na solo waaye dafa am ay limite ak it nan la l'islam gisee liberté l'islam liberté gi mu may doom aadama li ko limité mooy xaqi jaam ñi ndax nit ki bu ko wóoree ne ëllëg dana layoog jaam ñi te nit bu doon jàng fii alquran wala muy waxtaanam mu ko itteel nga yooxu ca kaw wala nga taal rajo yëkkati ko ca kaw ba dootu xam ni muy wax rek sax ameel nga ko xaq joo xam ne bu ëllëgee dañ ko seet l'islam valeur yi muy joxe moom rek mën a yor adduna bu ñu seetee réew yi gën a développé ba léegi amuñu jàmm ba tey ay catastrophe yu naturel ak yu humaine ay xeex ay rayante ay géej yu baawaan di nangu ay kër ay safara yuy lakk ay àll di rakk alal ji nit ñi amoon nga xam ne kon adduna moom ci boppam moom la suñu borom deful mu war a jub ba nit ñi am texeg adduna bu mag loo yootu ba mu xañ la jàmm nga di ko sàkku bis boo ko amee it daanaka dangay mel na nga meloon rek kon amul dara lu ci jar sàggane sa ëllëg amul dara lu jar ci àdduna sàggane sa ëllëg te dëkk boo xam ne xëy na doo fa dëkk téeméeri at wala juróom fukki at wala juróom-ñett fukki at nga jënde ko nga jaay dund goo xam ne da nga fay am lu kenn mun la xalaat lu teppi su fi ci at nga jënde ko lu néew aji jaay jooju moo jaay perte ndax dañu ne ëllëg yomal qiyaam rek la ñuy xam ki jaay gañe ak ki jaay perte waaye nag daañu ko xam balay yomal qiyaam ndax nit ki gannaaw bu tolloo ci sukuraat dañuy indi jëfam yëpp teg indi pas-pasam yëpp teg mu jànloog ñoom bu boobaa rek lay daal di tàmbalee xam li nga xam ne ca la jëf ak dundam ndax nit ki yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nit ki ci lim dunde rek lay deexee kon nit adduna bu bind bu dul mokk la bind boo xam ne bii bis bu ne nga am bind bu bees njàng mu dul mokk la te gannaaw bis bu nekk bu ñëwee indi ay problème indi ay soxla indi ay xalaat ba nga xam ne daf lay doy sët ba du la ci wàccal sax diggante boo jaamoo yàlla yow ci sa bopp yaa mën a organiser sa bopp dellu si ndax lu yàgg-yàgg ki nga xam ne dafa def
bëccëgam gépp ak guddeem gépp mu di julli kii def bëccëgam gépp ak guddeem gépp muy sabablu du ko gën a demin mukk ci àdduna du ko gën a jekk du ko ëpp wërsëg du ko ëpp alal te kalee ko gañee ëllëg yomal xiyaam kon àdduna dañ koy jox wàllam rek cëram ëllëg it ñu bàyyil ko cëram xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg kon bon bu tamit si kër mag mi moom la wëlbati ku gën a yomb ndax xam na ne dee soreetu ko xam na ne li mu weesu lépp bu ko jàppee ne lu mu perte la li mu dese xamul lu mu toll bu fekk ci yéene tabax ëllëgam moom ku ko ne delloosil sa xel mu delloo si xelam waaye xale bi nga xam ne xamagul dara mu mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu tooy nga xam ne fi mu ne ci loxoom moo koy melal na mu bëgg mu mel ko ndax xale bi soog a juddu dañu ne xol bi day def ay tupp-tupp bu ne benn tupp-tupp bu ñuul ne benn bu weex xam nga ne tupp-tupp yu ñuul yi mooy wàllu seytaane tupp-tupp yu weex yi mooy leeru yàlla suñu borom bu fekkee ni mu ngi tàmbalee jaamu yàlla tupp-tupp yu ñuul yi day far di far ba jeex mooy borom xol bu leer boobu nga xam ne su ñaanee yàlla mu may ko bu tuubee mu jéggal ko bu ñaanalee keneen it ñaan nga nangu bu deexee texe fu mu jaar itam malaayika yi dañ koy jiitu di xàll yoon yu muy jaar di ko ñaanal ak mucc ak njëggal ak texeg ëllëg borom xol boobu nga xam ne dafa sàggan def bànnee xam muy njiitam lim bëgg rek lay fexee am di dund ni bàyyi ma yi dunde nga xam ne bàyyi ma de xam ngeen ne bu aajowoo lekk day farlu ci lu mu lekk rek bu maree farlu ci lu mu naan bu sonnee goor di noppalu wala mu nelaw nit nga xam ne bànnee xam la jiital topp ci rek te du delloo ci xelam dund googu lay dund te bu ëllëgee nag bàyyi ma bu moom gën ko demee ndax bàyyi ma bi kenn togg ko jëf àjjana ak safara yoonam nekku ca bu yemal xiyaamee ca taxawaay ba mu fayontee ak moroomam yi fayonteeg nit ñi ndax bàyyi ma bi ko mbëkkoon sax ay bëjjën te moom amul bëjjën moom la ñuy saxal bëjjën kooka ñu xañ koy bëjjën mbëkk ko na mu ko mbëkkee woon doomu aadama yi ku ci jaar ak ñoom ci koo xam ne fii sharia mayu ko kooka itam bàyyi ma bi day fayu ci moom bu ko defee bàyyi ma bi moom dañ koy dal di jëri mu nekk suuf da xaw ne yàlla itam kuntu turaaban ak a neexoon man nekk suuf mel ni bàyyi ma yi waaye du ko mën a nekk ndax suñu borom daf ko bind muy doomu aadama bu sàkkal ko yoon wu mu war a jaar xamal ko li mu war a def xamal ko li mu war a moytandiku defu ko lu dul topp bàyyi mooy in humu illaa kal an'aami bal hum adallu sabiilan doomu aadama bu kon war nay xalaat li ci kanamam muy toog loolu béréb boo xam ne day wéet di delloo si trahi bàmmeel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ma seen naw nit naan ko mën a jaamu yàlla la day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku bu wee buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral la def ci xelam mu ne kooku day fa ngeen ko teg néewu fa waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jot ci gémmiñam daf koy fàttaliku di ko waxtaane mu daal di ne waaw kañ kooku mooy waaja ndax dee moom ku mu nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la doo nangoo boo ko faralee fàttaliku doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jëndee ko àdduna te jaay sa àllaaxira jëndee ko àdduna ku delloo siwul sa xel rek da nga ko def te doo ko yëg boo gisee ñu naan toog benn bépp xalaat senn saa rek ngay xalaat li ci sa kanam moo gën jaamu at yeneen ulama yi ne moo gën jaamu téeméeri at delloo si gi ñu lay delloo si di nàmm sa xol di ko setal ndax boo dee fàttaliku dee day tax nga ragal yàlla ragal sa ragal bàkkaar boo dee fàttaliku sukuraat day tax nga ragal xisaab ragal xaqi jaambur yi bu fekkee ne da ngay fàttaliku itam kiraayu bàmmeel daan tax nga wattandiku yenn ci moy yi taxawaayu bis penc ba noonu ñu ne nag bu fekkente ne xale bi nga xam ne dafa jëm ci adduna boo xam ne dana wuuteeg ñun adduna bi nu nekk ndax fi mu ne bu ñu seetee ñu gën a bari ci ñun ba ñu juddoo nekk jullit ba tey ñu ngi ci lislaam génnuñu ci ñuy mooy ak ñuy sàggan ak lu ñu mën a def ñu ngi ci lislaam léeg-léeg
ñu dégg waxtaan wu leen delloosi ñu dellu gannaaw te loolu rek xéwalu suñu borom la léeg-léeg ñu tiim ko dee wala ñu xamoon koo xam ne kii daaw ñu tàqali ko moom ñu xëy suul ko gisatuñ ko léeg-léeg seen xel di dem ci moom loolu rek dana jàjj ci nit bu dem waaye nag xale yi nga xam ne ñooy ñëw suñu gannaaw ñu jare ittewoo seen mbir la ndax bu ëllëgee kat bu ñu réeree daañu nu poñee ne lu tax yaru leen lu woon démb te yarub tey nit ki day delloo si xelam xam ne du caa génne yar booy fab di dóor rek la déedéet xale yi léegi gannaaw dañuy wëndeelu dañuy dugg ci biir àdduna bi fu ne la ñuy dem ku ne la ñuy dajeel xew-xew yi xew yu mësula xaw yoo xam ne maam yi xamuñu ko woon bàyyi xamuñu ko woon dañ koy fekke te lii wël ba si nit ñi bari seytaane def yooyu yëpp mu di ay gànnaay mu gën a bari doole lool xale yi li ñuy def moo di waxtaan ak ñoom ndax ku am njabootu tey doo noppi de boo noppee rek bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga jaaxle moom dana sonn waaye da nga jaaxle da ngay dëkkal ci noppam di ko wax li koy lor di ko xamal na mu koy lore di seet ña muy àndal di seet ña muy toogaaleel ndax mag mi sax ci boppam bu fekkee ne day des lu mu jot lekk nu ne la xolam di mel bu dee ku mu jot ànd ak yow taxoog yow loolu jëf ju ne mën na koo def jullit bi day tànn béréb yi muy dem di tànn ñi muy àndal di tànn ñi muy taxool ak ñi muy xaritool ndax fa inna muqaarin bil muqaarin yaqtadi fa inna qarinan bil muqaarin yaqtadi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa ne nit ki ifaal kul ma chita tafal mislahu wa xaalilan man chita taxdu shiklahu lekkal li la neex waaye loo lekk rek ne leen wén ne na mu mel la sa xol di mel ba ngay tàggoog moom bu fekkee ne lekk nga lu xaraam doo ñaan ñu nangu ko doo julli ñu nangu ko te lu xaraam loolu fekk luñ ci sa biir daf lay xiir ci moy daf lay xiir ci sàggan daf lay tàyyeel loo jaamu yàlla fekk lu xaraam loolu nga ci sa biir bu fekkente ne itam yaa ngi tànn xarit di ànd ak moom di taxaw moom da ngay mujj mel ne moom ngay doon rek mooy waxaale leen man chita tax du chek la ko da ngay mujj nekk di melo nit kooka melo bi ci nekk ci moom yëpp nekk ci yow ndax boo gisee ñu wax sëriñ du lenn lu dul ki ngay roy ki nga xam ne da ngay déglu ay waxam mu jëriñ la nga gis ko sa xel dem ci yàlla mu di la ko faral a fàttali ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ak saaba yi daf daan def fu mu toog ak ñoom di leen delloo si ëllëg di leen xamal ni nga xam ne sàggan ak tayal noonu lay taxe nit ki di ko ñàkk ëllëg bis bu ñu taxawee di peese ay jëfam yu rafet day dal di néew lool ay bàkkaaram bari loolu tax ak saxaaba yi ni mu ci amee woon ñoo xam ne ñii seen àjjana daanaka dañ daan jànloog moom it teew ñu xeeb yi ñu daan def ndax teew gi nga xam ne moom la yomal xiyaam di teew ci seen xol ba mel ne dañ koy gis teew gi nga xam ne moom la suñu borom jàlla jalaaluhu di teewee ci seen xol ba mel ne dañoo jàlloog moom gis ko mu tiim leen ba lépp lu ñuy def yàlla teew ci seen xel teew gi nga xam ne moom la seen jëf lu ñu jàdd lu mu néew ñu seet seen morom yi ñu àndal nga xam ne defuñu ko ñoom ñu ñee leen fexee def leneen loo xam ne dana tax ñu jot ñoom du ñu nangu kenn ku leen raw ci seen morom yooyu loolu teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan dàggi fu mu toll di wax ak ñoom naka noonu kon ki nga xam ne aju na ci yow gannaaw yow ab sàmm rek nga te ëllëg li nga sàmm dañ la koy laaj xale bi nga xam ne yaa ko jur wala nga amee ko te bu ëllëgee ñu di la laaj nan nga ko sàmme woon foo toll kon yow ci sa bopp yaay njëkk a amee melo wu rafet mu soog la ci mën a roy waaye bu fekkee ne yow mi yare yaruwoo ki nga yar du yaru mukk mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon buñ gisee seen influence maanaam li ñu def ci nit ñi du lu dëgër te du dañ ba léegi ñi leen gisoon ak ñi gisoon ñi leen giseen sax li ñu lay wax dañ koo melowoo ba nga xam ne buñ la waxul woon dara te nga dëkk ak ñoom it da ngay dal di jub kon borom kër bu nekk dafa war a fexe ba këram nekk milieu boo xam ne milieu njub lay doon di milieu l'islam boo xam ne ku fa juddoo bu la kenn waxul dara it doo xam lu bon da ngay xam lu baax rek di ko def ndax bu fekkente ne soxna si nga xam ne mooy l'école bi njëkk ndey mooy l'école bi njëkk ci xale bi kon ñoom am nañu responsabilité yu rëy ëllëg ndax bala ñu jot ci bàyyi mi xëy di liggéey di wàcc ak di tukki di dem ak a ñëw di toppatoo ji lu muy dundalee ay njabootam yaay ji nga xam ne
moom la doom ci taqool mooy lekkoon bu njëkk bi te moom la responsabilité gën a rëy te ëllëg moom la ñuy njëkk a layool fekkee ne yaay ji ku yaru la ku jub la ku bëgg lu baax toqi ci xale bi balay agsi buy agsi ci baayam day fekk muy xale bu jub bu jógee ci baayam dem ci jàngalekat bi fekk muy kilifa bu jub gu koy jaarale ci yoonu jub bu ci jógee dem ci mbedd mi fekk maamam yépp noonu la leen seen yaay yare ak seen baay du génn mukk ci milieu boo xam ne milieu njub la milieu farlu la milieu muñ la ndax yooyu yëpp dañ koo jëmbatoon ci xolam ba muy xaleel yaayam di ko xamal ak baayam bu fekkente nag du yaayam du baayam kenn ku ci ittewoo mbirum yar wala ittewoo ëllëgi xale bi wala ittewoo ëllëg bu ngeen taxawee di laayoo ci kanamu yàlla nga jur ko rek bàyyi ko ni Ibrahima bi di def seqaloo ak moom dara bi muy jox ko mu añ jox ko mu reer jox ko mu ndékki doo ko yee mukk doo ko laaj mukk ñi muy àndal ak si muy dem waxtu mu ñëwee rek baax na bu fanaanee ci àll bi wala mu ñëw 4 heures du matin sa yoon nekku ci te day yow yaay sàmm bi nga xam ne bu ëllëgee dañ lay laaj na nga ko sàmmee woon bu fekkente ne nag yaay ji nga xam ne mooy l'école bi njëkk ci xale bi ku ñu yar la nga xam nga ne jigéen day moom la ñuy dénk góor yonent yi ak wàllu yi ak xukamaaw yi ak ulamaaw yi yëpp ay jigéen lañ leen dénk suñu borom nag balay dénk jëmm ji roogu diis dana seet ba xam àttan na ko wala déet boo xamee ne am na ay jikko ak i melo yu ko mën a dékku te kàttanam ci ngëm àttanu ko ñu fab ngëmut gaa ñi nga xam ne ñoo séq diwaan ba te nekk ca gox ba ñu séddal leen ko ñu yenu ko waaye bu ko defee dana ca jëriñu dana ko texeel waaye nag texe gu yem lay doon waaye bu fekkente nag moom ci boppam dafa sellal biiram sellal bitteem xam ne muy yare doomam wali ba wala yonent ba lu mu màgg lu mu am ëllëg ñoo koy bokk al ummu madrasatul banina kon yaay mooy école gone yi kon ciir bu njëkk bi moom lañ ko jox bu fekkee def na xaqam def waru garam ba mu mat léegi wajuru góor wi soog a ñëw moom nag moo gën a jafe la ndax day fekk ki muy yar am xel am ay bëgg-bëgg di dem di dikk te kee moom ba nga ko amee muy yaay ji xale bi demul dikkul kon moom ci boppam mën nañ ne lu ne ci moom moo ko ci def ndax xale bi bu fekkee ne magam yi dañoo jub xamuñu lu bon nekk ci njub yaay ji nekk ci bu jógee du jaar wenn yoon lu dul yoon woowu lay jaar bu fi jógee baayam moo ko war a jàngal diine njàngum diine nag du mën a fanq njàngum adduna mi am na ci loo xam ne daf nuy xamal daf nuy dimbali ci sunu diine ndax nit ki bu génnee ci jamono bi may wax adduna bi ni mu demee te jàngul dara xamul dara waxuma sax mag ñi nga xam ne xëy na raw nañ ba noppi waaye xale bi ji adduna bi gëmloo nga xam ne lu xew fa gën a sori ci penku balay ngoon mu agsi fi nun la xew ci fa gën a sori ci sow day agsi fi nun nit ki jóge fu nekk nga di ko gis mu dikk ku meloon ak la mu àndal xale yu juddu fekk àdduna bu mel noonu dañoo war a gànnaayu gu du dara lu dul nañu xam àdduna bi ñuy dugg na mu mel nañu xam li ñu amee muy diine lislaam lu mu doon nañ xam ne ñeneen ñuy woote leneen ñi ngi ci àdduna nañu xam ne ñi ci lislaam ñi ci jullit ñi du ñu ñuy ëpp doole ci àdduna du ñu ñuy ëpp ay pexe du ñu ñuy ëpp ay jumtuwaay waaye nag ñoo yor dëgg bu ko wóoree ne ñoo ne ci dëgg mu wóor ko ne luñ ko woon ëllëg te du lii it ay caaxaan la yoo xam ne du dëgg mu wóor ko ne xam lenn bokkul ak xam lépp ki nga xam ne dafa xam médecine mën a faj tekkiwul ne dafay ingénieur de point G dafa mën a tabax xam tabax gu ne ak lu ne nañ koy bindee nañ koy liggéeyoo ba mu taxaw ki xam mathématique tekkiwul ne dafa xam itam histoire kon bu duggee ci àdduna bi gis ñu amee xam-xam yu kéemaane itam
lu xam-xam ba bari bari lu mu yéeme ne ko wóor ne lii dëgg moom mooy lislaam ji mu nekk te ñii dañoo spécialisé ci leneen jàng loola xam ko waaye jànguñu lislaam moo leen ci téye dugg ndax bu fekkee ne xale bi dafa am juróom-benni at ñu dugal ko école mu jàng l'école ba am baccalauréat jóge fii dem université bu mu mën a dem moo xam tugal la wala Amérique la wala feneen léegi li muy jàng li muy liir mooy courant de pensée yooyu nga xam ne ay borom xam-xam yoo xam ne xamuñu luy lislaam te seeni xalaat dongal xalaat ci doomu aadama dong la ko di nga seet marxisme léninisme am na fi jamono yoo xam ne nit ñi dañ koo def ne diine gëm ko muy lu rëy ci moom ñoom ñu fonk ko naw ko lool gëm ko nii nit ñi gëmee yàlla waaye gannaaw xalaat yi doomu aadama dong la woon nu dem ba ndax nit moom lu yàgg-yàgg dafa tënku ci jamonoom tënku ci bérébam tënku ci tàngam tënku ci li muy gis kon nit gis-gisam lu gàtt la Karl Marx bu muy indi xalaat yooyu ak ya mu dund ak fa mu doon dunde ak li mu doon jàng ak li mu gis dong fa la xam-xamam yem waaye la mu bind du woon alxuraan léegi gis nañ ko leer na alxuraan ba mu fi dikkee ak léegi léew mat ñaari junni at ak juróomi téeméer daanaka léew mat ko te ba léegi bis bu ne tey lay gën a xew kon nga xam ne nag doomu aadama moom lu xalaatam ñaw lu xam-xamam bari bu mu la nax xam na leekat waaye li nga nekk moom xamu koy gaa ñooñu nag nga xam ne dañu fay jóge kon lii courant de pensée yooyu mu yéem leen ba ñu gëm ko te doomu aadama ne ñoom def ko li tax ñu gëm loola ba bàyyi ko moo di ba ñu fiy jógee amuñu woon yóbbal xamuñu woon dara ci diine seeni waajur leen ñoom ba ëllëgee bu ñu layoon ñoom yey leen ndax bu ñu dellu see dañuy jàpp ne kat ñii fi nekk liñ xamul a tax ñu nekk ci diine ji waaye bu ñu xamoon kon communisme la ñuy gëm wala capitalisme wala leneen kooku kon xale boobu ay waajuram lor nañ ko ndax xamaluñ ko li mu waroon a xam ba lay dugg ci adduna boobu te adduna boobee ñu jëm dafa am lu mu laaj te mooy gànnaayu am loo yalfandoo ak loo lal te loolu mooy nga wéyal sa gëm jéem a xam lislaam ji nga nekk lu la ci lënt nga laaj ko ba xam fi mu tegoon ni mu mel yeneen diine yi ci def ak yeneen xalaat yépp loo ci laaj bu soobee yàlla ñu xamal la ko ndax dañu ne xam-xam xaw bu bokku ci ndax dañu ne sàmm bi la bukki yëg lii gën a bare ci àll bi la gën a bare ak xam till xam seeni béréb farlu mën a wàññi jur gi yamale leen fay war a yem moo tax jamono bii li nga xam ne boo seetee xekmatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu waxee ne sëriñ ñett la cheikhu taalim bi mooy professeur bi bu la jàngalee tàggoo naa ak yow amee lu la leneen bu ëllëgee sax mën ngaa bañ a rajo wala boo rajo moom doo ko xamati cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ne moo lay yar kooku lay yar boo amoon sëriñ boo jébbalu ci moom it du tee cheikhu tarbiya maanaam ki lay yar xamal la sa diine xamal la adduna bi nee na kooku bokk na ci ay chartam na xam jamono bi xam yàqu yi fa ñuy jóge xam na mu demee lépp lu ci nekk war na koo xam waaye du ci gis dafa war a jàng lislaamam rek yem ci bu ko defee ëllëg si guddi dana bari ay lënt te dana bari ñoo xam ne du leen mën a wàññi ndax la ñu xam te xamuñu ko te xamu ko moom ci lañ koy léeree waaye bu fekkee ne dafa bëgg a jubbanti bëgg a yeete bëgg a leeral na fexee xam lépp Limaam al-Xasaali radiyallaahu taala anhu noonu la defoon jamonoom xam ngeen ne falasifa yi maanaam philosophie Ahmadul Kundi ak Ibnu Sina ak Al-Farabi ak ñi ñu tuddee néoplatoniciens yépp dañu wax jàngoon philosophie ba xam ko lool am ci ñoom ñoo xam ne ay jullit lañu ñu bind ay téere di defi conférence di théoriser di walbati nit ñi di leen jàng di leen xamal philosophie di leen indil ay sikk ci diine wan di leen sikkloo diine di leen gëmloo philosophie Limaam al-Xasaali yu gis ne ñi nga xam ne dañoo bind ay téere di weddi philosophie yooyu yépp ak di xamle ne li ñuy wax ak réer la du dëgg yépp li tax amul benn taasir amul benn jeexital ci nit ñi philosophie yi dañoo daal dina ñii gis ngeen li ñu gëm rek la ñuy wax alxuraan la ñuy wax ak hadis te waaye waxe wu ñu xel loolu nag fanatisme rek dañ leen ko wax rek ñu gëm ko waaye li ñu leen di wax ñoom ubbi wu ñu seen xel ba tax na kon ñoo ñee daan bind li tax amuñu benn influence bu ñu gindee nit ñi taxuñu itam philosophie yooyu am sikki sàkk wala ñu deng wala ñu wëlbatiku li ñu umpale philosophie Limaam al-Xasaali nag daal di jàng philosophie ba bind ci téere maqaasidul falaasifati ba nga xam ne xam na li philosophie bind yépp ba di ci taalif mu dellu si nag soog a bind tahaafudul falaasifati wane na nag ne philosophie li ñuy wax du ma leen weddee aaya alxuraan wala ma di leen weddee xadis ci domaine bi ñu dugg laa leen di fekk ba rey leen ci sukkandikoo la ñu sukkandikoo ci xel ak philosophie boo wane ne démontré bu leer ne li ñu doon wax yépp dara wóoru ci lépp
ay hypothèse rek la hypothèse nag fait expérience vérifié wu ko mën na comporter dëgg mën na comporter fen mu dem nag ba wane ci expérience ne li ñuy wax lépp dara du ci dëgg bu mu bindee nag taxaafutul falasifati la sooga suufeel turi philosophe yi woon ci penku yëpp ba ñoom ñëpp ñu wedam nit ñi bàyyi leen wan leen gannaaw dal di wëlbatiku ñëw sowu ci fi ñuy wax Andalousie mooy Espagne ak Portugal léegi booba l'islam daf ko yilifoon ndax jullit ñi xam ngeen ne Espagne jullit ñi yilif nañ leen arab yi yilif nañ leen juróom-ñetti téeméeri at soog fay jóge nañu def itam ba ñu nangu réew ma ci seen loxo moo di sàggan wacc la l'islam digle woon waaye ma ne l'islam bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayu l'islam mooy kii mën a defar réew ndax réew boo xamee ne ñëpp wacc nañu intérêt personnel nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaam mu kawe ci kanam yàlla ci bis penc ba nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir ay warugar yooyu parce que yéene taxaw ci ba dara du ci manqué dara du ci mejj mu wóor la ne yow jullit bi yaay soldat bi aar réew mi bu ëllëgee doo jaay réew mi ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa àllaaxira yàqu ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq sa àllaaxira yow nga xam ne yow jullit bii di xalal ëllëg yaay nekk attekat bi atte nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg wa man lam yaxkum bimaa anzalallaahu fa ulaaika humul kaafiruun fa ulaaika humul faasiquun fa ulaaika humuz zaalimuun da nga taxaw ci kanamu yàlla loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne bu ñu la joxoon adduna ak li ci biir duñ la mën a ger mu wóor la ne yow xale bii di jullit bu ëllëgee yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi mu wóor la ne xaqi benn jullit boo ko gàddoo bu ëllëgee da nga koo layoot da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal mu wóor la ne yow jullit bii di xalel bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi bu ëllëgee képp koo xam ne kii ubbi nga boppam baragal loo ko yàlla wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ bu ëllëgee dana yokk sa maqaam yi ma xam te dëgg la musal waaye waxtu woo xam ne bii incul nga maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg mu lor ko keneen kum jàngal loola mu lor ko keneen kum xamal loola mu lor ko wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi moo xam da ngaa toog bañatee jàngale ji wala nga nekk ci classe bi di waxtaan wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale yooyu li nga war a jàngale di jàngale loo xam ne nii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg wala muy wàññi seen ngëm mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu dañ tegu ci sa kaw mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan bi nga xam ne yaay jiite ci jàkka ji bu sa julli boo xamee ne bii nangu nañ sa julli nangu julli ñi topp ci yow ñëpp waaye waxtu woo xamee ne bii lekk nga lu léwul ci sa biir sa julli googu duñ ko nangu te ñi topp ci yow it duñu ñi kenn duñ ci nangu julleen mu wóor la ne yow mii nga xam ne yaay xale bi ëllëg yaay yori réew mi te boo yore réew mi bu ëllëgee ci si biir yéen bu diis la yàlla teg nga xam ne yàlla fas na la yéene jox maqaam mu màgg wala mu gël maqaam mu màgg yi moo di na si jullit yi nekk ci sa kanam ci sa loxo nga am kàttanu mën cee jëf looy si jëf ci lu baax kenn ku ci nekk la mu jëf yow sa jëf yoolam dana fukki ca jëf ji nga xam ne kenn si ñoom moom la jëf ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war nga def loolu ci sa xel xam le ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réer loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiitu na ci xolam bu ëllëgee réew mi du man lu dul jub waaye réew ku ko mën a yorit loo góorgóorlu bu fekkee ne baadoolu yu jubuñu kenn yaru leen kenn jaaralewul leen yoon réew ma lu yàgg-yàgg loo góorgóorlu ba tulday suux ndax di nit ñi mbooloo mi mooy peuple bi daanaka ñoo amee réew bu ñu bañee dara loola du sax bu ñu bëggee dara loola sax li ñu bëgg nag nay lu baax nañuy sàmmoonteeg ni nga xamee ne l'islam boo ci nekkee bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna mooy loo xam ne lii lu mel ne révolte la wala luy indi ay la képp ku ca dee yaa gàddu ba kanam bu ëllëgee yaa koy layoo kon da nga jub da nga jéem a jaarale nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon mooy sharia te sharia moom dafa sopp jàmm nag mbokkoo gi ñu doon wax ci biir jàmm rek la xaj te mbokkoo ngi tàmbalee ci bi nga xamee